li ci jiitu mooy jeetaay bii ñi ngi ñaan suñu borom gën la fee yàggal gën laa may wér gën laa bàyyi ci suñu kanam ndax xam nañ ne suñu borom bu la bàyyi ci suñu kanam suñu njëriñ dong la ñu sax si di la liggéeyal di gën a yokk rek waaw may ñaanit ñii nga xam ne waa Kaolack yii ke ca mag ba ki ci gën a doon tuut tànk ñoom ñëpp nag leen ñaanal ñoom ñëpp ñu yokk ci saayir ak baatin yàlla dëgëral leen te kàttanal leen waaw loolu rek laay nuyoo man samay kàddu du ci waaye loolu rek laay nuyoo nga ñaanal ñëpp waaw yow itam li ci jiitu nga yàgg fi lool ñu yàgg lay liggéeyal ñoom ñi itam ku ci ne lii sa bëgg yaa ko gën a xam yàlla defal leen ko ñoom ñëpp waaw jaay wax bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi jégaluwaat bu baax di tuubaat ci kàddu yi nga xamante ne ñu ngi koy yëkkati ci mbooloo mi nga xam ne ñu ngi jógee Kaolack di ay liggéeykatu Serigne Touba féete ci côté bu ne Serigne Touba rek ñor leen ñu gis sëñ Xaadim mii taxawaayam bu ñëwee Kaolack képp ku ci nekk ci ñoom dana dëgg tànkam dem sa kër nemmeeku la ñu sopp ko ci taxawaayam ci sëriñ bi ba tax na ndigal lii nga ko jox ndigal lii di màggalu fetto saa su ñëwee ci ndigal li nga ko jox ñoom it ñu ànd ceeg seenub yéene seenub taxawaay seenub doole seenub xéewal yëkkati lépp ànd ak moom doon mbooloo li ci dalee si sunu baay yi ba sunu tuut tànk yi nga xamante ne sunuy doom ak ñëpp ñu ngi ci mbooloo mi ndax sëñ Mayib mii du tey rek la fi ñëw sëñ Mayib Sugu mii kii nag ak sëñ Modou Ndour mele ñoom daanaka ñooy kilifa jataay bi kaddu yi ñuy waxee ci seen ndigal lañ koy waxee ñoom ñooy sunuy kilifa ñooy sunuy baay ñooy sunuy magub taalibe ñoo ñuy tette ci yoonu Serigne Touba bi tey njabootu baay Lamine Biyaay ñëpp ñu ngi fi njabootu baay Góora Baaxum ñëpp a ngi fi mooy njabootu sëñ Madiayna Baaxum njabootu Touba Ndorong gépp ñu ngi fi waa kër sëñ Basiroo ngi fi waa kër sëñ Modou Moustapha ngi fi waa kër sëñ Falloo ngi fi waa kër sëñ Amsatu Jaxate ngi fi ndax kii toog doomu sëñ Muntaxa Jaxate mu sëñ Amsatu Jaxate la kon jataay bi dafa alaa daw mi sëtu Seera Faalit mu ngi ci jataay bi kon sëñ Xaadim maanaam universel la universel mooy kuy liggéeyal sëñ Touba amul xàjjeeg seen kër yëpp la boole boo gisee ñuy ñëw yëkkati baatu laa ilaha illallah si kër li nga ñu wax ci Seera Faal ni mu def ci yoonu Serigne Touba ba am ci li mu ci am moo tax saa su ñuy dugg fii dañuy am yéene yëkkati baatu laa ilaha illallah di ñaan nag nga yàgg fi loolu te ànd ak wér ndigal lii nga xamante ne jox nga ko sëñ Xaadim muy togg ay bernde di la ko indil fii mu gën cee am taxawaay gën cee am doole ba nga xamante ne mbooleem kuy jógee Kaolack ak Mbuur ak fu nekk nit jógee na fa ndax am na ci soxna yi koo xam ne Mbuur la jógee jël addiyaam yëpp dajale ko indi ko muy soxna Mari ñu ngi am mbégte bu baax a baax sëñ Mayib mii yàgg na fee ñëw ànd naak soxnaam tey sëñ Maam Cheikh Biyaay mii di doomu Baay Lamin Biyaay ànd naak soxnaam tey sëñ Mbañik Baaxum ànd naak soxnaam tey kon sëñ Amady Sow mi nga xam ne moom saa su ne da daan ànd ak soxnaam di fi ñëw ren li tax àndut ak soxnaam mooy soxnaam dafa am ay gan ñoo xam ne dañoo jógee Mauritanie ay rakam ñëw fa moo tax maanaam soxnaam ren ñëwul kon am na rakam joo xam ne it mosu fee ñëw Mauritanie la jógee ñëw na fi ñu lay won ne daal sunuy doom ak sunuy sët ñoo ànd ak ñun ngir xemmem dëkk bi xemmem liggéeyu sëñ Xaadim ak cofeel gu ñu am ci sëñ Xaadim moo leen fi andi soxna yii yëpp tey kulim juum kon dañuy ñaan rek ni ko sëñ Xaadim ñaanee yéene gi la nga waxoon ci fetto man xam naa ci dara kon li nga wax ne képp koo xam ne ñëw nga ci màggalu sëñ Modou Faye gii liggéey fi ñaq fi ci diir ba ngay tàmbali rek ngay fas di fas sa yéene kon maa ngi leen koy xamal ne fii ku fi ñëw loo fiy def rek fasal sa yéene ak yokkute képp la ñi fi jot a ñëw njëkk fee ñëw xam nañ ci dara
ñu ngi jéggulu bu baax te tuub bu baax ci kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci sunu kilifa di sunu baay di sunu sëriñ ñu ngi jéggulu bu baax di tuubal ñëpp di jéggulu lu dëng ci kaddu yi ngeen xam ne yéen ñi jógee Kaolack ak Mbuur ak fépp rek maanaam yéene gi ngeen ñu waxloo niñ ko waxee maanaam yéene lañ ci am rek waaye mënuñoo motal yëpp ñu ngi tuub bu baax ci kaddu yi sëriñ bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Xaadim sëriñ Ibrahima sëriñ Mbagnick ak mboolem waa daayira Kaolack sëriñ baa ngi leen di nuyu moo ngi leen di sant itam cant googu itam da koy jooyal ci sëriñ Xaadim mii ndax cantam ak ngërëmam du lu yees ay ñaanam itam du teggee ko ci moom pas-pasam ak yitteem ñëpp a ko seede waaye yéen mbooloo mi ànd ak moom lépp loo xamante ni sëriñ bi seet na ko ca yéen a ngi ci gannaawam lépp lu mu doon jëf benn ren jii ci màggal gii jëf na ko fukkam itteem ak pas-pasam mat ngeen ci seede moo tax du ci sori ngir da leen leeral ndax bu ko doon lim taxawaayam ci kër gi taxawaayam ci wetam taxawaayam ci dëkkub maamam bi loole kenn mënu ko lim ndax kawe na njort mu leen di xamal nag ne leen liggéey bii ngeen ànd ak moom yéen de waxal ngeen ko seen bopp ñu daa ñëw ñu nekk ren dolleeku nanu taxawaay bu nu amoon dolli nanu ko noonu rek la yoonu sëriñ Touba demee borom pàkk bi itam sëriñ bi nee na noonu na ab liggéeyam demee ba muy nekk fii de dara newu fi woon waaye tey lépp a ngi fi te waxoon na ko lépp sama gannaaw lu mës a baax mu ne nañ yóbbu ci Cerno Ibra Faati waaye bu ngeen ma pëkk-pëkkalee rek waaye lépp a ngi nii liggéey boobu nag day mel ni bari ko ci mbartal waaye sëriñ Xaadim mi kenn mënu ko ci firnde la ci màggal gii rek ci liggéey bu jëm ci màggal gi loole nag yéen ñi ànd ak moom mu yéen waa daayira Kaolack bi yëpp ak fépp fu fi waaye mën a bàyyeekoo sëriñ baa ngi leen di seeral loolu leen xamal ne yi day ni ngeen ko jàppee ak ni ngeen àndee ak moom ak li ngeen di yëkkati mu jëm ci moom dara moyu ko ci lépp yegsi na kon nag mi ngi leen di ñaanal mi ngi leen di santaat di leen gërëm di leen dalal itam jàmm di leen xamal ne itam noonu rek na ngeen daan def ak na ngeen ko daan doxalee rek ci màggal gi noonu rek moo am solo kër gi seen kër la day mel ni doom ngeen fi goo xamante ni sëriñ Xaadim mi ëppalewu leen fi dara kon na ngeen xam ne kenn ngeen ci biir njabootam ndax sëriñ Xaadim dafay ne lu dagg lu nekk rek moroom ja lay fekki itteem ak pas-pasam ak taayibeem ak doon gu mu doon Baay Faal doon gu mu doon Cheikh Mouhamadou Fay fettoo pas-pas boobu bii moom ngeen amee yéen ñi ànd ak moom mu leen di xamal ne nag lépp lu waay laal ci moom yëgal na ko boppam ndax nit ku nekk njabootam fa mu toll ak na mu demee ci moom rek ko xam te it moom da di njaboot di taalibe waaye yitteem yeggale ko fu kawe ak pas-pasam te noonu ngeen di doxee kon sëriñ baa ngi leen di sant moo ngi leen di gërëm moo ngi leen di ñaanal kon bu ko defee ngeen tàll loxo yi mu ñaanal leen waaw ñaan gi rek moom moo des nga leen di dolli rek ci jàppante ak seetante ak dimbalante ab ànd loolu lay jëriñ ngeen góorgóorlu ci bëgg sëñ Tuubaa sëriñ Tuubaa nag nee na faasal xilaami wal midaadi wal jasad foofu sat bii bàkkan xasat dafay ta kulla man xala ne faaram li ma soow daa ma sàkkurab asaaba xaadul buriidu alli man xayan samio manaaw saalimun yàlla aaral na ko du yaramu boppam bi yàlla aaral na ko xalimaam gi muy làmmiñ bi yàlla aaral na ko daaw bi te def na ko ci loolu ci taalibeem bi yëpp ku gëm sëñ Tuubaa rek yàlla def na ko loolu ci yow ngeen gën a góor bu baax ci lii ngeen def xaalim bi ne ku dëggu la ndax man mii ngay gis ni kii wax na lépp ku naqare nekkal la ndax man sëriñ bi rek laa gëm léegi sëriñ bi laa fi nekk dëkk bii nag sëriñ Tuubaa ko sañc loolu boppam muy dëkk bi fettoo ma nga seet daaru ma naan fële ak doo ngay xeex doo ngay fële rey sa doo ngay ñaar maam Thierno Mer mu ne ko demal sa ñun suñu gentu bàyyi ma fanweeri daar ak juróom benn ñëwoon benn bii fi moo fi des tey sëriñ Tuubaa taxaw na fii gis ku nekkoon fii ne dëkk bi de lu fa waay wut amoo ko yaa ko fa bàyyi waaye am na fi maam Thierno bu taxaw na fii dëkk bi de naqari naa dund waaye neex naa dee kon dëkk bi lépp a ngi fi maam Thierno moom ko wax mooy jëwriñu sëriñ Tuubaa seen yaari ndey yet ñoo bokk ndey ak baay ñu bokkaat nag benn baay moom la maam Thierno bi nag moom moo sanc lu dëkk bi sëñ Tuubaa ko sant mu sanc ko fa dëkk bi itam
fii ma toog fi laa gane àdduna mosuma gis kenn ko fi indi sa soxla te fay wut yow ab dof indi fii mu wér ku bëgg lu waay bëgg dikk taxaw fii ñaan ko fi rek yàlla defal la ko loo xam ne du nekkut ci man ci yàlla nekk te yàlla moo koy faj yàlla na yàlla faj seen aju yéen ñëpp kenn ku ne la nga bëgg sa borom mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko defal te bu ko defee na ci def barke yàlla na lii ngeen def bu déwénee yàlla na ngeen mën lu ko ëpp lii nga xam ne xaadim yaru na ko gàddu yéen yii di ay bokk di ay taalibe ñëw bu déwénee na ngeen mën lépp lu ko man dara bañ ko ci war lépp war ngeen man war loo ko waaw bu mu fekk ma fekk ci ak ñu ñaan na nga leen di dégg kat baax jàppante tey seetante tey dimbalante tey yërëmante bismillahi rahmaani rahim faasal xilaami wal midaadi wal jasad aw sabbihi bakkan xasab nafaytu kulla man xalal nii faarab li may soxla daa maa sakkurab asaaba xaadul muriidu alli man xayan sàmm mën a saaliman mucc ak yërmande wér gudd fa na barke asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi tey di 18 janvier 2025 dëppook fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab ñu nekk fii nga xamante ne mooy Fetto Faye ci dëkk sëñ Modou Faye Fetto di fi am màggal goo xamante ne màggal gu am solo la goo xamante ne sëñ Modou Faye Fetto la ñu koy defal ànd koog waa kër sëñ Modou Faye Fetto yëpp rawatina xalifaam bi di Serigne Thierno Faye Fetto ànd koog doomam sëñ Xaadim Faye Fetto di ko màggalee fii nga xamante ne ci keesam gi nga xamante ne mooy kees gi nga xamante ne fi lay defaree xéewal yi nga xamante ne moom la koy yóbbu di ko yóbbul waajuram wu góor mu koy séddale mbooleem njabootu sëñ Modou Faye Fetto yi ñu ngi fii ci biir kees gi xanaa ñu doxantoog yéen rek xool li nga xamante ne moo xew ci waañ wi ni ñu koy doxalee ci waañ wi yëpp daal mbokku taalibe yi ànd kook mbokku taalibeem yi nga xamante ne ñoom la bokkal pas-pas bokk ak ñoom yéene di teew chaque année ci bu màggal gi jotee ñuy teew fii nga xamante ne di ànd kook moom liggéey bi muy liggéey boo xamante ne liggéeyal Serigne Touba képp lañ ci jublu kon ñu dugg ci biir waañ wi xool ni nga xamante ne la ko mbokku taalibe yi àndeek moom ci bés bi kon bismillah sëñ bi Yeah.
jàkkaarloog Serigne Abib Ndiaye mi nga xamante ne bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo jiite waañ wi jógee Kaolack nga xamante ne mbokk taalibe yi nga xamante ne ñu ngi ci waañ wi bari nañ lool ñu jox sëñ Abib Ndiaye rek mu sànni ci kàddu ak seen taxawaay ak nan lañ taxawee ci waañ wi ak yan xeetu bernde la ñuy togg sëñ Abib bisimilah. waaw salaamaaleykum mbokk yi leen di jaar ñëpp waaw comme ni ko Ibou waxee bi yaakaar naa moo nekk suñu 3e année yoo xam ne daanaka ñu fiy ñëw. kon moo lay wane ne ko affaire bi daanaka suñu xarit dafa doon suñu wërër boo xam ne maam dafa yàgg démb moo ñu boole waaw démb moo ñu boole lépp loo xam ne moom nekk na si waaw ñun daanaka dañ si ferte ñëw jàpp si bu baax a baax a baax waaw comme berne yi comme ni nga ko waxee daanaka comme ñu ngi si tufe yi ñu ngi si ceebu yàpp yi tamit waaw comme soxna yi ñoom tamit ñu ngi si xoolee yooyu waaw moo lay wax nag suñu xarit ma daanaka suñu wërër bu baax la waaw lépp loo xam ne moom nekk na si rek comme ni nga ko waxee rek daanaka waañ bi moom saa su nekk ñetti at yëpp daanaka ñu ngi si waañ bi waaw moo lay wax comme suñu xarit daal moo ñu ko jaral. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen mbokki taalibe yi di leen sant te di leen gërëm man de sëñ xarit dama ko mënut a fay ndax dañoo bokk baay ba pare te xeebu ma waaye nag damay koy ñaanal rek ci barke Cheikh Modaw Balla mi ñu yaakaar bokk ko yaakaar. Cheikh Modaw Balla yàlla na ko geesu lépp lu mu am yàlla na ci am yàlla na ko sédd ba mu doyal sëkk man loolu rek laay ñaan saa yi ma jullee maa ngi koy ñaan ci barke Cheikh Modaw Balla. maanaam Feto bu mu fi dalee ñëw fii ba léegi gis naa ci ak tawféex ak baatin ak Serigne Touba ak Cheikh Ibra yàlla kese moo fi ne. moo tax ma bàyyi sama yitte yëpp ñëw fi di liggéeyal Cheikh Ibra waaw dëgg la nag suñu Xaadim Feto suñu xarit la suñu rakk la suñu lépp la lépp lu mu xewlee war nañ koo bàyyi nekk ci xewam te lii nii màggal gi màggalu maamam la ñu ngi ciy ñaan ñi ciy yàgg di teewal ñu koy ñaan. waaw mbokk yi salaamaaleykum màggal gi ma wax dëgg yàlla macha allah kontaan nañ ci dañ koy ñaan yàlla nag suñu wóolare bi muy Xaadim Fay nekk sama doom bàjjan lépp lu mu ci mën ren bu déwénee yàlla na yàlla fulal ko ci barke Serigne Babacar Sy wax dëgg yàlla ndax man moom daa nekk sama féete ba ñëpp xam ko. nit nag mën ngaa bokk ak moom te du doon sa féete waaye man Xaadim dafa nekk sama féete wax dëgg yàlla mën naa ne sama waa kër bàjjen sax ñoom ñëpp macha allah samay nit lañ mais Xaadim nag da cee raw ndax moom umpulewu ma maa ngi moom dara ma koy ñaan yàlla nag lépp lu mu mën ren ci barke Serigne Babacar Sy bi ma yaakaar yàlla bu déwénee mu mën ko ay fukk ci barke Seydina Mohamed. màggal gi macha allah sëñ Xaadim moom wax dëgg yàlla aw ma fayam ndax bi ma ñëwee fekk ko fii jaaxlewu ma dara sama bopp jaaxletuma dara sama njaboot lu ma dal muy man di sama njaboot wax dëgg yàlla day bàyyi léppam concentré wu si ñoom
man daal aw ma fayam dama koy sant rek di ko ñaanal yàlla lu mu mën ren bu déwénee yàlla na mën lu ko raw si barke sëñ Fallou Mbacke loolu rek laa koy ñaanal aw ma fayam daal sëñ Xaadim daal aw ma fayam barke Serigne Touba aw ma fayam sama njaboot ba barki démb rek sama doom ju ndaw ji sama benn seex bi bu mu feebaree dafa bàyyi léppam guddi bëccëg suba ngoon mi ngi ci moom ba yàlla def jàmm dama koy ñaanal rek moo xam li mu bëgg nag yàlla na ko yàlla defal si barke sëñ Touba Mbacke lu mu mën ren bu déwénee yàlla na mën lu ko raw. ñi ñaan sëñ Xaadim mu meññ doolay poos di liggéey ak sëñ Bamba waaw di ko liggéeyal moom it waaw mbégte bu ma am nag moom fii nii wax dëgg indi naa fi sama soxna naa fi indi sama tut tànk xaw ma kañ la waaw te bëgg naa samay njaboot ñëpp xam bërëb bii nii bërëb bi lu fi nekk tànk ñoo fi mënoo kaa xam wallaay yàlla tànk ñoo fi mënoo fay xam man gis naa xam naa waaw moom dëkk bi moom boo gisee xam dara mënu laa ëmb moo tax ñiy ñaanal suñu Xaadim mu yegg te wér yàlla may ko doolem poos may ko kàttan may ko lépp ci liggéey Sëñ Tuubaa waaw man nag sama xol dafa fees maa ngi nekk ci waañ bi at bu jot ci waañ bi laay nekk ñi fi nekk ñii ñëpp waa Tuubaa ñëpp wax dëgg samay xarit lañ samay wëral lañ kaf geeg ree beeg fi nekk ak jàmm ak salaam maa ngi nuyu ñëpp nag di baalu àq ñëpp nag waaw maa ngi jégalu ci kàddu yi nag. man nag damaa mu neewul wax waaye nag dama koy ñaanal yàlla rek lépp lu mu def ren rek déwén yal na ko sut barke Seydina Mohamed yàlla bàyyi leen fi yàlla barkeel liggéey bi lépp lu mu def si sam papa Thierno mii yàlla bu mu nax saay yal na ko yàlla barkeel yal na ko yàlla taxawu ñoom it ñiy jógee Kaolack yal na leen yàlla fayal leen boppam ndax parce que lii yombut nit mun ngaa luwee bagage 16 waaye nit mënoo luwee nit waaye nañ sant rek di leen di ñaanal yàlla suñu borom yàlla fay leen barke Seydina Mohamed barke Cheikhul Khadim yal na leen yàlla fay. ñi nga xam ne fekk nga leen ci waañ wi tamit ñu dëkk Kaolack Mbuur Touba ak fu nekk rek ñu jógee fa ñëw ci waañ wi taxawaayu waañ wi yow noo ko gisee. ah wax dëgg yàlla jàmbaar lañ suba ba léegi gisuma muy góor di jigéen di mag di ndaw ñëpp ñu ngi ci liggéey bi taxaw ci ba mu jeex tàkk ñii daal moom wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ yal na leen yàlla fayal boppam li ñu bëgg ñoo ko xam yal na leen ko sëñ Modou Faye fetto mi nga xamante ni moo tax ñu dagg seen lépp ñëw ci ak sëñ Xaadim yal na leen ko yàlla fay si barke Alxuraan loolu rek laa leen di ñaanal ñëpp ay jàmbaar lañ macha allah macha allah. ñu ngi jàkkaarloo sëñ Mbagnick Bakhoum moom itamit yàgg ci màggal gi xam ni màggal gi di doxee saa su ne defe naa ne ba mu fiy ñëw booba ay néegu ñax moo fi am sëñ Mbagnick kon yow it nan nga gisee taxawaayu waañ wi. lii moom rafetlu nañ ko trop ndax waañ bii de moom defe naa buñ ko sosee ba léegi affaire yi moom day gën a alaa dawme rek ndax ren moom ñu ñëw si màggal gi moom ren moom defe naa moom màggal gi moom dina neex na lool sax lool ndax ren moom bañ na moom dañoo yokk suñu oto bi ndax mbooloo moom bëri na bëri goo xam ne ren moom ñun sax foogee wuñ ko woon wax dëgg fa yàlla màggal gi neex na trop ñuy ñaan rek suñ borom yokkuñu ba njëkk si barke borom Touba ndax li rek dafa neex ndax ñëw ànd ak sëñ Xaadim Faye fetto ndege moom loolu rek la bëgg saa su nekk rek waa Kaolack jógee ñëw fetto defal ko nu mu ko bëggee mu ñaanal ñu delluwaat ba déwén loolu rek lañ ko bëggee ñoo ngi ñaanal ñëpp képp koo xam ne boo fi jógee rek suñu borom nga yokk ba yëg ko si barke borom Touba képp koo xam ne tawat boo fi indi rek ak loo mën a indi rek yàlla na ko suñu borom saafara. ah macha allah xanaa di ko kontaanlu rek di ñaan yàlla chaque at yàlla na gën a yokk jëm ca kaw ca kanam rek incha allah kontaan nañ daal macha allah waañ moom macha allah. saa su ne boo daan ñëw da ngay ñëw yow kese ren nag yàlla dogal nga ànd ak soxna si maanaam ban mbégte nga am ak yëg-yëg gi nga am ba nga xamante ne nga ànd ak sa soxna ñëw ci bés bi. waaw affaire yi moom sant rek sant bu baax a baax ndax buñ la ñëw dañ loon bàyyi soxna si ginnaaw ndax ren moom dama da ko moom noo def moom ren moom di nga xooli fetto ndax fetto moom doon na ngëneel goo xam ne moom képp koo xam ne ñëwoo fi rek mënoo koo xam képp koo xam ne boo fi ñëwee rek ngay toog a xam ngëneelu fetto waaw boo fi jógee moom ba dellu di nga yokk ba xam ne yëg nga ko moom waaw loolu moom xam naa ko bu baax a baax loolu tax moom ma indi soxna si ren ñu màggal ko màggal gu neex. bu déwénee yàlla na nga ànd ak tuut tànk bi itam. amiin waay ñu waaw loolu moom soxla nañ ko lool si barke borom Touba.
màggal gi moom macha allah neex na lool di ñaan yàlla rek chaque année ba jot ñu mën koo féete maa ngi fii door a teew nag di ñaan yàlla année bu jot ma ànd ak sama borom kër ñëw su ma amee ñu ma indaale aussi naa leen indaale yal na leen yàlla defal jàmm may sëñ bi gudd fan ak wér-gu-yaram kontaan nañ lool. noo gisee taxawaayu waañ wi tamit. waañ wi moom macha allah wax dëgg yàlla waañ bi moom macha allah. waaw kontaan rek ndax waañ bi moom wax dëgg fa yàllam góor ak jigéen ñëpp dañoo am pëseef amul xuloo amul werante ñun ñëpp benn lañ ñun kay dañuy ñaan yàlla bàyyi ñu fi ñu teew ko ay déwéni ndax man moom maa fii soog a ñëw at bi jot ma ne Mayib rek ren nag mu ne ma waajal waaye soobee yàllam kay bu déwénee moom dinañ gën a bëri ñun ñëpp dinañ gën a ñëw ñu ngi ñaanal sëñ Xaadim nag bu bëree bëri ndax amuñu fayam wax dëgg fa yàlla mu yëg nañu lool taalibe bu ci ne rek yëg na la xam yow yaay kan ñu ngi koy ñaanal nag man maay ñaareel xaritu jëkkëram waaw. kon loolu mooy li nga xamante ne moo xew ci waañ wi ci waajtaay yi nga xam ne añ yi nga xam ne ñu ngi koy war a yóbbu ñu ngi ciy sant bu baax nag jëmm yi nga xamante ne suñu borom dogal na dañ fi daan teew te teewuñ fi suñu borom dogal tey ñu nekk réew ma ku ci mel ni sëñ Birane ñaa ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm gis nañ taxawaayam ci màggal gi ren jii ñu bëree bëri ñu ngi koy laaj suñu borom dogal tey mu nekk France ak sëñ Modou Biaye mi nga xamante ne moom it jàmbaar la ci Pastef la ci ba muy màggal si fii benn ci néegu ñax lañ daan nekk kon su yàlla dogalee moom it tamit mu nekk fële di fa liggéeyal sëriñ bi nga xamante ne fu ñu toll ci màggal gi mu ngi ciy soññ di yëkkati alalam di ñu ko jox moo ak sëñ Birane ak sëñ Ahmadou moom itamit mu nga ba Maroc kon ñooñu tamit ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm fàttewuñ ci tamit sëñ Jibi Seen moom itamit ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm teewut waaye gis nañ ne teewal na mboolem ñi nga xam ne wëllëre sëñ Xaadim lañ ay taalibeem ay wëllëreem sëñ Abdou Khader Biaye ñu ngi koy sant bu baax moom it di ko gërëm ndax at mu jot bokk na ci ñu ci soññ jël ay njobootam yebal leen ñu teew si kon ñu ngi sant njobootu Baye Lamine Biaye gépp di sant yi tamit njobootu Baye Góora Baaxum Seex Baaxum waaw soxna xaar ñi nga xamante ne ren seen taxawaay ci màggal gi yombul daal yombul ñu ngi sant ñëpp ñi nekk réew mi ñu nekk bitim réew ñoom ñëpp gis nañ seen teewaay ñu ngi leen di sant bu baax lii nag mooy waajtaayu waañ wi defe naa ne buñ tolloo ci yóbbu añ yi ku ci ne di nga gis yéene gi nga xamante ne moom la nit ñi xam ci sëñ Xaadim Fay ba di ànd ak moom ci liggéey bi kon ñu ngi delluwaat ci biir baas bi won leen nit la xaw ca baas bi. waaye nag tàmbali ko ren boobu mu ko tàmbalee yàlla def ba déwén fekk ko fi ba déwén fekkaat ko fi ñuy ñaan mu gën a yàgg itam yàlla def nag ren yéen it ngeen ñëw daanaka foofu fi ñu ko war a yóbboo ñu ci doon taataan nag ay kàddu ngir ci jëmmi sëñ Xaadim ci jëmmi sëñ Cerno waaw loolu daal lañ doon sàkku waaw koy Mbàkke bismillaahi rahmaani rahiim ak sëñ Tuubaa ak sëñ Modou Balla waaw mu de sëñ Xaadim mu xam man sama turandoo la man lañ ko tuddee si man it la nekkoon moom bi ma nee Dakar waaw muy sama xarit waaw di ku bëgg lu baax waaw ku bëgg njàmbaar ku bëgg sëriñ bi loolu nag tax na moom lu mu am ci lu baax rek dañuy yaakaar ne lu ko ëpp a ngi ñëw tey ñaan it mu ñëw nag waaw barke sëñ Tuubaa waaw am jom itam ndax ni mu ber nii fii def fi barabam ak ni mu ko rëyee léeg ak ni mu ko bere nii loolu jom rek la borom daal nag daan wax ne booy xas nit ba ne ko dangaa ñàkk loolu nee na bul ca teg dara waaw yéen ñi ànd ak moom it di ko jàppale ñu ngi leen sant bu baax di leen ci soññi waaw moom dafa bëgg lu baax te bëgg sëñ Ceerno nag lool da ko bëgg lool waaw te gëm ko itam waaw ñun ñi noonu la mel ci ñoom waaw tax nag lu ko waaye defal daal mu mën nga ko defal ndax turandoo dafa neex dafa fort waaw te bi ñu ma koy tuddee boo damay door di ñëw Sénégal rek ba mu nekk Kaolack lii itam ñaan rek mu dem ba nekk ay gileem ay nag ay waaw parce que yàlla nangu lépp itam parce que sëñ Tuubaa waaw musal ñu ci ndog yëpp ak gàllankoor yëpp ak Xaadimu Rasuul képp sëñ Modou Balla sëñ Ceerno fekke lépp rek waaw ak sëñ Tuubaa waaw alayhi salaatullahi summa salaamu ya
te ko fi dugg rek yàlla faj aajo. mu ne képp ku fi dugg rek suñ borom faj aajo yi. amiin barke amiin nangu leen ñaan. amiin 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 barke لا إله إلا الله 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 سرماسي نبو نجاي فال يالا دال فال نجيانغو سرماسي نبو نجاي فال يالا دال فال نجيانغو لا إله إلا الله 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 سرفا فان إدرا فان ناد بيامهم كسرا يا خرباخ فان قتل الإرفال جيجي لير يا سين بروم عبد الله فال قادر شيخ جيلي فال يا مدبرم عبد الله فال قادر فال شيخ جيلي فال يا مدبرم عبد الله فال قادر شيخ جيلي فال يا مدبرم لا إله إلا الله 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم barke borom Touba ñu ngi wax asalaamaaleykum sunu baay bi ñu fi fekk di sunu sëriñ maa ngi tuub kàddu baay bi ma wax di sunu sëriñ laa bëgg a wax muy sëñ Thierno Faye tey di bisu màggalu Feto nga xam ne moo fi waral ñëpp teew fi di bis bopp
dañ koy def di ko ñaanalee Serigne Modou Faye Fetto ñun sunu teewaay ci bis bii suñ buntu mooy sëñ Xaadim Faye moom sëñ Thierno Faye mbooloo mi li ëpp ci mbooloo mi jóge Kaolack ak am di jàmm yi ak wëllëre yi ak taalibe yi ñëpp daje fi sëñ Fallou sëñ Xaadim nag sëñ Xaadim dafay taalibe sëñ Fallou bu ma nee sëñ Xaadim day taalibe sëñ Fallou li sëñ Fallou defoon moom la sëñ Xaadim def sëñ Fallou dafa jël njuréelam jaay ko Serigne Touba njëgg ko Serigne bi jaay mu jëndee ko taalibe loolu moom la sëñ Xaadim def loolu moo tax ma ne sëñ Xaadim day taalibe sëñ Fallou lii nag bépp mbir boo xam ne yaa ngi koy jëf Serigne Touba nee na lépp looy jëf na nga ko teg ci ndigal ndax ndigal day sart ci nangu jëf loolu sëñ Ahmed Thioy mii moo ñu ko jàngal lii nag mu doon loo xam ne sëriñam bii di sëñ Thierno Faye moo ko digal mu jëfe ndigal loolu waaye jëfe ndigal it ku jëfe ndigal itam da cee feeñ ndax gis nañ ne day yokk loolu nag moo waraloon kàddu yi moo waraloon teewaay bi ñi fi teew ñëpp nag ànd ak sëñ Xaadim ngir sëñ Touba dañoo ànd ak sëñ Xaadim ngir sëñ Touba moom it mu ànd ak ñun jëme ñu ci sëriñam bi muy sëñ Thierno Faye kon ñu ngi ñaan sa borom yàggalaat fi sëñ Thierno Faye yàgg gu ànd ak wér mu yàgg sunu kanam sëñ Xaadim mi nga xam ne moo fi sunu bunt sa borom yokk ko yàggal ko fi wéral ko te musal ko te defal ko xéewal yu yaatu te aar ko nag ci lépp luy gaar ak lépp luy doge sa borom def ànd gi mu gën a sax te yokku nag yàlla nañ dem ba buñ fii ñëw di fi fekk sëñ Thierno Faye bool yi rek mooy fees ëtt bi ba mu am yeneen ni ko sëñ Xaadim docteur waxee sànq sëñ Xaadim docteur moom la sëñ Thierno Faye mi tuddee sëñ Xaadim jox ko muy sëriñam dafa wax ne yàlla nañ dem ba nekk ay nag ak ay gilleem mu yaatu lool mu ne sëñ Xaadim daa am jom mu ne ndax loolu li la koy wan mooy lee mu def fee sañcam bee ni mu toll ni mu rëyee nee na loolu ku am jom moo ko man nee na maam Thierno nee na képp koo xam ne da nga koy xas boo ko ne da ngaa ñàkk loolu ndax noonu la ko waxee boo ko ne da ngaa ñàkk loolu lii sëñ Xaadim am boo ko ne da nga koo ñàkk nee na yemal foofu jarul nga ci teg dara kon ñu ngi jéggalu kàddu yi bu baax di ñaanaat sëñ Thierno mu dollee ñaanal sëñ Xaadim dollee koo ñaanal ñu yàgg fi moom ak waajuram bu jigéen wee di yaa xooja lépp lu bare xew ci kanamam mu seede ci lu bari te sëñ Xaadim di yokku saa su nekk ak mboolem ñi mu àndal lépp nag teew ko ci sa kanam jërëjëfati. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Serigne Khadim Serigne Khadim Serigne baa ngi lay nuyu yaak mbooloo mi nga àndal muy mbooloo mi nga xam ne ñooy waa daayira Kaolack bi ak mbooloom fu ñu mën a bàyyi ko ci biir réew mi nekk ci sa gannaaw ànd ak yow liggéeyu Serigne Touba bi Serigne bi ne gis na seen taxawaay gis na seen yitte waaye itam gis na pas-pas bi nga xam ne àndee ngeen ko ak Serigne Khadim loolu nag nee na dafay mel ni rek day loo xam ni loo ngeen gis la wala lu mbokk yi gis la waaye ba mu gane àddina ba léegi nekk ci ay loxoom nga xam ne moom mës a génn ay loxoom mooy waajuram moo ko yar moo ko jàngal mës a génn pàkk bii di Fetto nee na pas-pas boobu ak yitte jooju lu yàlla sunu borom def mu ganewaale ko àdduna la bi mu nekk tuut tànk moo mën ci tooli sëñ bi ba mu ko yóbboo ca daara ja itam jox ko rakkam sëriñ Samsu Fay kenn mënu ko fa mu boole ko ak sëriñ Xaadim docteur moom sëriñ mu daw balla mu doon ab baay faalam nee na këram gi itam diggam ak moom mësu koo xoole waajur waaye ab sëriñ rek la ko mës a jàppee ne ndigal itam bi mu ko joxee ba nëgëni gis na ne moom de mi ngi ko ànd ak yéen waaye jéego bu mu ci def rek bu waxtu wa dellusee da koy gën a yéem kon nee na mi ngi koy sant di ko gërëm nee na ngërëm day doy sëkk rek sëriñam bii mu ko booleel muy sëriñ Xaadim nga xam ne da ko gërëmal boppam nee na bu yemoon ci loolu rek mu mat sëkk waaye nee na bu yemoon ci diggam ak sëriñ Xaadim docteur rek nekkal ko fa di fa def ni mu fay def nee na loole rek set na xolam waaye sëriñ Xaadim da cee boole waajuram wii ak bokkam yi
ak dëkkam bi mu takk laxasaayam kenn mënu ko ci doy na ci firnde bi màggal gi jubsee lépp lu sëriñ bi war a dox lu mu war a wax moo takk ndiggam ànd ak jëwriñu sëriñ bi sëriñ Sam nekk ci ndigalu sëriñ bi ba lépp sotti muy ab courant muy lépp lu nga xam ne rek war naa dem ci ak màggal war na ci am war naa am ci ab dëkk dañoo tudd courant bi rek noonu la demee ci maanaam mboolem service yëpp noonu la taxawee ak ñoom ñu taxaw ci màggal gi seen kem kàttan muy di ko tàmbalee ci di pompe dëkk bi di taxaw ci baas yi di taxaw ci ndox mi di taxaw ci lépp lu nga xam ne jëm na ci màggal gi lu koy jagal loolu di li ci mën a feeñ nit ñi mën koo gis waaye li nëbb moom mu koy gërëm di ko sant lool di leen ko seereel waaye itam di gërëm waajuram wu jigéen wi nga xam ni moom de ak taalibeem ak yitteem ci sëriñ bi ñëpp mat nañ ci seede sëriñ bi ne mi ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax ndax kat waajur dafa am solo lool ngërëmul waajur wu jigéen rek doy na waaye loolee teewul sëriñ Xaadim takkat ndiggam takkat laxasaayam di yeesal pas-pasam saa su ne liggéey boo bu mu ko dénk fu mu ci yegg bu déwénee mu gis mu wees foofa di wéy te ne day jekk rek gis ko muy wéy waaye nee nag mi ngi koy ñaanal di ko xamal ne day kii muy liggéeyal muy maamam muy borom bés bii di Cheikh Mahamadou Faye Fetto bari na ñu mu fekkoon ci kër borom Daaru Muxti bari na ñu ko mag ci yoon wi waaye kenn mënu ko ci ndax itteem ak pas-pasam te loolu doon na ko waaye itam moom day ragalut ak pay ragalut bor dafa ñeme ak pay dafa amuk pay ragalut bor moom Cheikh Mahamadou Faye Fetto ndax moom léppam dafa sotti daana junj ne bu ngeen ma pëkk-pëkkalee rek lépp a ngi nii waaye sama gannaaw lu baax Daarul Muxti kon sëriñ Xaadim bëggut dara itteewut dara moom day noonu rek la ko sëriñ bi xoolee moom léppam rek jëbbal na ko sëriñ bi bàyyiwut dara kon sëriñ baa ngi koy gërëm mi ngi koy sant mi ngi koy ñaanal di leen ko seereel di ko seereel bokkam yi di ko seereel bokki taalibe yëpp di wax ne lépp loo xamante ni dëng na ci ñun la waaye ni ko sëriñ bi bëggee woon ak ni mënu ko waxee maanaam kawe na kon matale na itam wasalaamaaleykum wa rahmatullah lépp loo xam ne nii ittee woonoo ne lépp loo xam ne ittee woonoo ko te ñëw fii ci dëkk bi ne te ñëw fii ci dëkk bi ànd ak Xaadim mii ne ànd ak Xaadim mii yàlla am na seen fay ne yàlla am na seen fay yàlla leen ko fay ne yàlla leen ko yàlla fay xéewal yooyu nee na xéewal yooyu ak yii taxaw ak yii taxaw ak li ñëw ëllëg ne ak li ñëw ëllëg ak li ko jëkkoon a ñëw ne ak li ko jëkkoon a ñëw yàlla ko yàlla nangu ne yàlla ko yàlla nangu def ko ci boppam bii ne def ko sëriñ Xaadim mii ak i doomam ak i doomam ak i sëtam ak i sëtam ak i sëtaatam ak i sëtaatam ak ndeyam ji tey teew ne ak ndeyam ji teew maa ngi leen di digal tuuti sëriñ Cerno ne mi ngi ñuy digal tuuti maa ngi leen di digal tuuti ne mi ngi ñuy digal tuuti nit ne nit ci ndey la rawaat ci ndey la rawaat ne nit ñi ñi ngi rawantee ci ndey yi ku la gën ndey ne ku la gën ndey moo la gën ne moo la gën yàlla itam ne yàlla itam dafa santaane daa santaane ñu topp ay waajur ay waajur gannaaw buñ ko jaamoo ba ne ginnaaw biñ ko jaamoo ba noppi topp waajur yi ne nan topp waajur yi kii nag di Xaadim ne kii toog di Xaadim lu mu am maa ko moom ne moom ministre Cerno Baye moo ko moom man lu mu yor ne lu mu yor sama bët bu ko xoolee ne bu ko bëtam xoolee moo xam ne bëgg naa ko ne Xaadim xam ni bëgg na ko da koy fab yët moom ne da koy fab yët ko amul dara boppam ne amulul dara boppam woto bee bu ma neexoon ma maye ko léegi ne wotom bii mu yor bu ko neexoon maye ko léegi dara du ci fekk ne te dara du ko ci fekk loolu nag ne loolu nag ak jubla akuk baax akuk baax akuk mat yàlla koy saxal si ne yàlla na ko yàlla saxal si jëmi sëriñ Xaadim ah man de lii bu ma ko waxoon morom be commandant am ak moom problème bàyyi gërëm na jërëjëf يا قدر
mojo ijabata lila ama mulka ala bad khade ja'alana azna khade liman la fadl yadam wasanana من قبل
لسنانا وتكامل أخدي وإلمي وسايا وارفع اليوم كل يا مهيني وتكامل أخدي وإلمي وسايا وارفع اليوم كل يا مهيني خلقت ما كان لي بالبيت متقيا ما إن من لي لحاجة لنا خلقت ما كان لي بالبيت متقيا ما إن من لي لحاجة لنا بكل لنا أبو يا رزاق يا ملك نبدأ وأبل يا وصلي بكل لنا آجلا بالبشر ما مدانا أداؤك مالدي لله أركانا آجلا بالبشر ما مدانا أداؤك مالدي لله أركانا مسارك الليل منزلك أبانا لك سما والأرى والهوى أبيلا مسارك الليل منزلك أبانا أجي وصلي بتسليم على سند محمد والتقى لفائخا بانا أجي وصلي بتسليم على سند محمد والتقى لفائق البانا jërëgeen jëf yéen mbokki taalibe yi képp ku bëgg information du la raw moo xam ci diine ba actualité ak lu mu mën a doon yomb na da ngay bës s'abonné bës cloche de notification bi abonné fii ci touba.net touba.net une chaîne d'actualité culturelle religieuse et information touba.net la voix du mouridisme.